salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jaar di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim mu mel ni daan nañu ànd bis bu nekk ci ay tomb yu am solo ci wàllu tabian lenn luy dellu ci asrar wala sax yenn njariñ yoo xam ne yàlla dëxañ na ko ci biir alquran démb nag bi ñu ñëw ci tabian yi tuddoon nañ yaasiin wal quraanil hakim waxoon ci ay yenn rek yoo xam ne gis nañ ko ci téere mag ñi maanaam boroom xam-xam yi kon nag tey balaa ñoo ñëw ci tabian yi dinañu jaar ci wenn saar woo xam ne bokk na ci yi nga xam ne ñi ëpp ci ñiy liggéey ak folu wala ak ciwte mooy wàllu bayre wala wàllu xëccoo ngir gën a maanaam jël ab place dañ koy jëfandikoo muy ida waqaatil waaqia layda li waqaatiha mu nekk saar woo xam ne guddut lool waaye nag bu bari ay njariñ la am na ci yoon yoo xam ne mën naa ko cee wax balaa may egg si ci wàllu tabian yi dinañ jël rek tey ñeenti nit incha allahu taala indi seen tabian ñi si des ñu bàyyi beneen yoon boo defee loolu yi kat yoon wi ci jiitu mooy nga bind ida waqaatil waaqia ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon boole ko juróom-ñaari parfum yu amul alcool boole ko waswasur xooj ko di ko sangoo loolu wenn yoon la woo xam ne baax na ci ndaw luy wut baax na ci ndaw luy jug ngir avancement loolu baax na ci loolu am na ay njariñ yu baree bari ñaareel ba it mooy ida waqaatil waaqia nga bind ko waaye soo koy bind da ngay def aaya boo jot nga dugal ci zuyina linnaasi hubu shahawaati min annishaai walbanina walxanaatiri almuqantara min alzahabi walfidda ba aaya bi jeex su aaya bi jeexee nga tegaat ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni dugal ci ñaar yooyu ak wala xada hammat bi nekk ci suratu yusuf mu nekk ñett nga dugal leen ci aaya boo jot dugal ko ci ba waaqia bi jeex nga jël xorom ak suukar def ko ci saafara si di ko sangoo limu juróom-ñeenti fan loolu baax na lool am na nag beneen bu gën a baaxati boo xam ne moom daa jafe waaye nag moom nit ki bu xasee ba am saafara bu toll noonu moom daanaka faw ala kulli haalin rek yàlla mën na ko defal teraanga ba mën di am lu baree bari sax ba mën di liggéeyloo ay nit di leen fay loolu nag mooy téeméeri waaqia mooy 100 waaqia boo bindee ida waqaatil waaqia benn yoon ba mu jeex ñaari yoon ñetti yoon ñeent ba téeméeri ida waqaati nga xooj ko def ci rek parfum sayful islam di ko sangoo loolu moom foo takk baaxaay gi rek weesu na ko mën nga ci sangu ba weer waaye jamono yi nga koy sangoo di nga gis ne baax na lool kon ñett yooyu lañ tàmbalee ci waaqia rek balaa ñoo ñëw ci leneen ñi nga xam ne mooy tabian yi parce que yii ñu jot a wax dafa am njariñ loolu sax moo tax ñu jaar ci rek doogay jàll bu ko defee nag kon tabian yi nag soo ci bëggee ñëw alhamdulilah dangay njëkkee Lamine Thiam Lamine mii kat tabian bi nga xamante ni moom la amee dafa nekk 3 bi su ko waxee nag moo di suuf étoile bi nekk Otaaridu la mu xamee ko noonu nekk ñeenteelu position ñi seen tabian doon suuf bu ko defee nag moom sànqal la war di saraxe lu bari sànqal la war di saraxe ak araw wala dugub loolu baax na ci moom wala mboq ci ay saraxam bu ko defee nag kon mu topp ci étoile am boobu ñu ne mooy Otaaridu yan heure lay génn loolu lu moo tax xam la bu ko defee nag kon dimanche 9h lay génn bu demee day dellu si 16h te mooy 4h lundi nag moom mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn mardi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 16h mercredi mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si incha allah ndem som ne yàlla suñu borom 14h jeudi mu ngi génn incha allah bu soobee yàlla suñu borom 11h bu demee day dellu si 18h vendredi nag moom day génn incha allah 8h bu demee mu ngi dellu si 3h samedi mu ngi génn bu soobee yàlla borom bi subhanahu wa taala étoile mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn kon daal Lamine mbiram a ngi noonu na ko bàyyi xel incha allah
bu ko defee mu topp ci Fatima mii nag tabian bi mu am dafa nekk rek naar yu maanaam soo ko waxee nag moo di safara. étoile bi nekk mustari moom nag cat daf koy yomb te fu mu nekk rek nit ñu bari dañ koy jubu waaye nag dina bëri luñ koy war ci ni mu taxawee. bu ko defee nag étoile bi juróomeelu position la taxaw ñi seen tabian doon safara. kon tabian bi safara la étoile bi nekk mustari mu baax lool nag ci muy saraxe ceebu yàpp, mu baax lool ci muy saraxe laax boo xam ne araw lañ ko defaree laaxu araw yooyu moom baax na ci moom lool ba fu baax yam bu ci góorgóorlu yàlla mën na ko caa dimbali bu baax a baax. ba tey tamit mu di saraxe mburu baax na incha allah loolu na ko bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu ci. bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy mustari mu xam ne kon dimanche midi benn yoon boobu lay génn, lundi 9h lay génn, bu demee day dellu si incha allah 16h. mardi mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn, mercredi mu ngi génn 10h bu demee day dellu si ndem soob na yàlla 17h. alxames nag moom mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si incha allah ndem soob na yàlla 14h. vendredi 11h lay génn, bu demee day dellu si 18h. samedi nag moom 7h lay astafurlah 8h lay génn samedi, bu demee day dellu si 3h. kon mu xame ko noonu moom Fatima te góorgóorlu ci baax. bu ko defee yàlla mën na ko defal sutura jàmm ak teraanga. bu ko defee nag kon mu topp ci rek Fallou Seck. Fadlu mi moom tabiam 3 bi la, étoile am nag nekk suuxal waaye moom nag étoile mi dafa lëndam lool sax torop, moo tax affaire bi moom metti na lool, yàlla xam na ko. waaye nag yàlla bari na sutura, na fonk rek di saraxe ceeb. ñoo am ceeb boo xam ne day jënd ceeb boole ko lu mel ni jënd ceeb ak ay mbuusu këriñ yu toll ni kilo ceeb yi mu jëm di ko saraxe. su mënee weeru nekk nag mu saraxe ci 50 ceeb moom dina gën a baax ci moom, dina dikkante situation bu baax a baax. waaye nag mbir yi moom dëgër na lool. bu ko defee nag kon baax na lool muy saraxe loolu mu wax incha allah ndeem soob na yàlla borom subhaana ceeb bi wala këriñ wala sax muy saraxe ñebbe ba tey loolu it baax na incha allah ndeem soob na yàlla borom bi subhaana wa taala mu bàyyi ko xel. bu ko defee étoile am bi dimanche ndeem soob na yàlla borom bi subhaana wa taala 11h lay génn, bu demee day dellu si 18h. lundi nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla lundi étoile am day génn 8h, bu demee dafay dellu si 3h. mardi dafay génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn. mercredi nag moom dafay génn incha allah 9h, bu demee day dellu si ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala. mercredi dafay génn alhamdulillahi rabbil alamin. étoile am boobu ñu wax ne mooy zuxal nag moo xam ne mercredi moom 9h lay génn, bu demee day dellu si 16h te mooy 4h. jeudi incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. vendredi 10h lay génn, bu demee day dellu si 17h. samedi incha allah day génn bu soobee